Omar andi na ko refet na nim ko han o bayit refet na ndax bir soko sekk nit lu ngeena def yene na ngeen teewat yene ko sekkon mu or na ne ni lañ ko doxale kon momit ñim ko doxale ni refet lu nañ ko lol ah di len won ne ñomit contane nañ ci liñ def waye nak cioyen gi yop ben la ñaka xamanté fi ne waye cioyen gi yop ben la kon mom nim ci bokke di cioy ak ñom niñ nekké cioy motax yépp bénn cioyen gi la rek kon nak li ñu def rafetlu nañ ko lool diko wax né ñew na ci waxtom ndax comme ni mako waxé ci biir juma ji la juma bi nekkut luñ sponsoré xalisam tégué na ligéy leen ko dañoy def luñ jox rek ci def leen ci juma ji rek ñu def ko ci su ñewut ñu to xaar bi dañen ñew rek di jël dugal ci non lañ koy ligéyé waye duhul lu tégué lo xamné dañ nan yépam matna waaw kon ba légui li ñu def ba légui ñu ngi leena yok ñaar di leen gërëm té di leen ñaan né rek fuñ amaté ndimbali tamé rek ba légui ñu ngi talal fuñ loxo waaw ndax bir mi mom agagut té fañ bëgguma ag insha allah yalla yalla dibala ñu gëss ag fa gis nañ ko fim tollu waaw fi la tollo gum duhut it xalisam buñ tégné li lañ koy défaré lu ñëw rek ñu def ko ci ñom liñ andi ni amana elle mba gana elle muy béton ba mu dem ciment ñëw dugg ci biir juma bi kon ñu leen sante di leen gërëm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.